asalaamaaleykum mbokki Touba Argentine TV mbokki Baol Média tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru ci Thiaroye fekk si waa mouvement takku jug ngir li nga xam te ni moom la ñu taxawal muy ay ndog yoo xam ne dafa am solo ndax ku ne gis nañu ne dikkoon na ci dëkk bu sell boobule ci Touba ci quartier Kër Ñang dikkoon fa amal fa ay ndog yu am solo tey nag nga xam ne moom mooy samedi bi mujj ci weer koor di ñaar fukki fan ak juróom-benn ñu amee ko fi nga xam te ni moom mooy Ndakaaru Njaay xam naa damay ànd ak sama caméraman rek ñu daal di xool dëkkandoo yi ak ñi nga xam ne ñoo ñëw teew si ci bis bi ba xam naka la ñu ko gisee sama caméraman topp ñu dem. waaw bis bi day bisu ginnaaw raay yëpp la bisu ñëpp la macha allah lii yaakaar naa bi mooy 4 ans xaw ma 5 ans xale yi di ko def ba yàlla def jàpp ci loxoom jàpp ci waaw xale yi nag ñoom lii mooy seen objectif quoi lu baax rek liggéey lu baax julli woor jaamu yàlla affaire yu caaxaan daal da nekk ci dëgg yàlla man ba mu fi ñëwee yàggul mais dañoo ñëw jël lépp jox ma ko ma jiite ko ba ci lépp fan ci kële beeg ñëpp xam nga lu ma def lu ma wax loolu la ñuy def lu ma la bàyyi la ñu bàyyi yu déggal ma nag doon xale yu baax ba ci jigéen ñi ñëpp macha allah waaw ñoom daal ñoo ngi rek xale yee ngi quoi waaw. kon bu ma la déggee mën nañ ne njiit nga ci biir mouvement bi. waaw macha allah waaw. ban côté nga ci féete ci wàllu njiit. du ma ne lu mu xew rek muy wàllu combat yeeg wàllu assos beeg wàllu réunion wàllu liggéey bi yëpp dañ ma ci waxoon sama xalaat ñu mën leen nii la rek nii la mais du ma si président du ma adjoint du ma dara mais dañoo jël jiital ma ci kaw waaw loolu nag cëru président bi la moo ma ko jox lépp maanaam waaw moo ma ko jox lépp waaw lu ma la ko su dee nangam sax ma la ko bàyyi defal nangam sax mu def loolu. waaw bëggoon na maa xam biir mouvement bi lan la composé pour mouvement bi dëgg-dëgg lan la. mouvement bi yaatu na lépp a ngi ci dimbalante demalante jàppalante maanaam boo amee naqar ñu ñëw boo amee bànneex ñu ñëw xam nga lu munti xew daal mouvement bi daal xale yi ginnaaw raay yëpp la daal macha allah am na doole daal waaw kon moom su ma déggee ñu ne Bamba moo def lii xam nga jàppale ñu rek si boole ko ci gërëm moom tamit ji nañu teraanga nag teraanga koy delloo. ndax ci kooru 2019 bi rek ngeen commencé sos li nga xam ne mooy comme joxe ay ndogu wala daan ngeen ko def yeneen at yi. non yàgg na nag macha allah yàgg na yaakaar naa bi mooy 4 ans xaw ma 5 ans yàgg na xale yi moom def lu baax moom dañ ko tàmm ba fu problème bu fi amee sax sans dara ñooy dem police ñooy lijjanti xam nga yooyu jubóole ñoom daal macha allah daal. waaw billahi wallahi tallaay ñooy xaaral quartier bi def lu baax waaw ñoom tamit nag ma leen di conseillé ci lu baax rek. bi tur bi nan la. Laat la Cheikh Abdoulaye Diallo. Laat Diallo lan mooy sa taxawaay ci bis bi. waaw bis bi de moom wax dëgg yàlla moom dañuy avant tout damay nuyu ñëpp sama rakk yeeg sama mag yeeg sama papa yeeg sama yaay yeeg ñëpp dinañ wax ne man aw ma seen fay parce que man tey jii mën naa ne xale laa si koñ bi te saa bu dara amee rek bala ñoo jiital dara si jeunesse yi man la ñuy woo laaj ma sama xalaat wax su lu rafet. yaa ngi dégg li si des yàlla suñu borom dimbaluñu si cant yi dañ ko daan def chaque at mais ren dañoo ñëw am ku ñëw koo xam dañoo ñëw dooleel ñu yaa ngi dégg parce que yoonu Sëriñ Tuubaa moom si waa di def rek tànk kanam la am yaa ngi dégg léegi après man la sa waa ñu jël lépp def ko mu nekk benn mu nekk geste bu rafet mu nekk affaire bu rafet daal man daal instant mënu ma wax parce que sama xol moo fees amul lu def lu fay samay dëkkandoo samay mag samay rak samay yaay samay lépp di wax ne lu ñu mën ren déwén yàlla mun lu ko raw kii xam ne moo ñu may loxo lu mun ren déwén yàlla mun lu ko raw yéen ñi xam ne yéen ay journaliste dagg seen yitte di ñëw li ngeen mun ren tamit déwén yàlla ngeen ko mun waaw loolu la am si. amiin waaw dañu ne yow yaa jiite comme li nga xam ne moom mooy wàllu daayira bi ñuy laaj ndax yow yaa ko sos wala ñoom dañ ko sos ba pare jëlaat ko teg ko ci sa loxo. waaw c'est que fii dañoo nekk ay xale yoo xam ne ñun ñëpp benn lañ tey ji xale bu gën a ndaw sax bu waxee dara sax ñun ñëpp dañ koy rafetlu may ko doole man mën naa ne fii ba ma fi ñëwee yàgg na yàggul man dëkk ma fii maa ngi dëkk si ginnaaw mais damaa ñëw fi ñëpp yaatal ma ñëpp def ma comme seen bopp ñu commencé fii di teg café di defar ay ndogu mën naa ne maa ñaar nit rek ñoo ko doon def mais comme li ma la wax sànq rek yëf Sëriñ Tuubaa moom tànk kanam la am si la gars yi benn ñaar di ñëw ba tey lii am tey kon dañ koy sant suñu borom ñaan nañu yàlla déwén tamit ñu am leneen lu raw lii waaw affaire bi daal si loolu la sasoo quoi. d'accord mën nañu xam ndax bi ngeen koy door a door nan la demee woon situation bi. ñoom métti woon na moom wax dëgg yàlla parce que tey jii dañoo nekk dëkk boo xam ne ñoo nekk jamono joo xam ne booy def dara même boo toogee ci mbedd bi di julli sax am na ñu lay toog dina critiquer mais boo def te yàlla tax yëpp doo ko contrôler defal te yàlla tax rek après ku la ciy fekk si la loolu la quoi. d'accord ndax mouvement bi nga xam ne dafa ñëw ngir doole leen dafay continuer toujours wala pour koor gi rek la ak ndogu yi wala. waaw ñun ñaan nañ yàlla mu continuer parce que ñun gis nañ suñu bopp parce que dañ ñaan am ay jàng muy métti su ñun mais tey jii lii mën naa ne tey jii yàlla moo yombalal lii ñun kii luñ koy sas man yàlla xam na turam sax xaw ma ko damaa dégg-dégg yet sama benn xarit ñëw na ma
muy sàmm koo xam ne sama xarit la ñoo fondoo defandoo lépp mu ñëw ne ma dañoo bëgg a def nii ak nii ak nii daam ko ñu doolal mu ne ko loolu yoonu Serigne Touba bi kenn dafa yaatu ñëpp xañ nañ si ñëw na ne dañuy yaatal nañ ko yaatal moom nag lu mu mun ba dimbali ñu si defal ñu ko te yàlla tax ñan nañ yàlla tey ji ëllëg mu bañ a rëccu dara ci lu mu def ren ba tax ëllëg mu yokk lu mu def ñun wax nañ lu may yóbbante rek mooy maanaam moom suñu xol seet na si moom lu mun ren yàlla na ko mun déwén lu ko tax mu jóg bay dimbali jaamu yàlla yi yàlla na ko suñu borom dimbali te yàlla tax la am si lu ma wax. lan ngay wax mbooloo bi nga xam ne ñu ngi topp sa ginnaaw ak ñi nga xam ne bëgg nañoo ñëw te dikkaguñ. waaw ñooñu ama seen fay billaay wallaay ama seen fay fii nii kër gu ma neex tey jii nii dugg damay dal jàmm fii mun naa ne man nit ñoom bëggal seen bopp mais def ma ko nag du si man lu ma leen di wax mooy maanaam maa ngi jégalu ñoom ñëpp avant tout dama leen di jégalu parce que ama seen fay tey jii bu ma ñëwoon ne leen kañ dem fee léegi déplace base def ko fee léegi ñoom du ci teg baat mun naan déggal boobu ñu ma def yàlla na yàlla fay seen xol mun naa ne yàlla na yàlla bañ a def leen loo xam ne dañuy rëcc luñ ma toppee loolu la am si lu may wax